asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV sëñ bi ma lay nuyu di la ziar sëñ bi nag su balaa maa jóg fii nag foog nga sang ma cat moom foog nga sang ma cat laa ilaaha illallaah xoolal damaa feebar yàlla xam ne damaa tawat nii cat ma jàpp cat la yow su caméra yi coupé nga may jàngal sa suuf jeex na sëñ bi tey damay ñëw si ndox ñëw si rawaxaan ci mbiru ndox safaraak yooyu parce que dama gis ne mbiru Abdou Aziz bi dafa tàng jër moom rawaxaanam safara la ndox la wala lan la si loolu laa bëgg nga ñëwal ma su ma jógee foofu nag dama bëgg nga ñëwal ma si dugub parce que nawet su daan toll fii borom waa dëkk ba dañuy wax si dugub ay secret yoo xam ne dama bëgg nga ñëwal ma si ma bàyyi la nga nuyoo tey moom dama lay bàyyi nga nuyoo nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ginnaaw bi leen nuyoo jaw di ko def comme ni ñu ko waxee rek di ñaan ci réew mi yàlla def fi jàmm di ñaan it yàlla dolli ñu sutura di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jógee bàyyee ko dem toog li ñu xaar yàlla na yàlla yërëm ñëpp te xari leen aljana mboolem jullit waaw ala kulli haal ku ci dul jaar amul ci kaw suuf di jaale waa kër Aziz comme ni ñu koy waxee di wax àdduna moo ni noonu olof dafay wax ni dafa am nit des fois nga am nit di xëccoog nit mu ni la comme la Ousmane Sonko waxoon Macky Sall lu ngeen bàyyiwul xel la mooy boo ma rendee it deret dina takk sa loxo xam nga dafa am nit ñoo xam ni olof dam naa ne boo leen laalee laalaake boo leen yéenee lu bon sax musiba dal la boo leen tëkkoo musiba dal la waaye léegi seen problème lan la takkuñu naanuñu te boo leen yéenee lu bon musiba dal leen boo leen tëkkoo nitu ba dal loolu nag ci rawaxaanu safara bi moo ci ëpp sens parce que safara dafa tàng te du leble jaw safara loo ci teg mën na la koo soppil bien sûr moo waral tey ki nga xam ne rawaxaanam dafa nekk safara jaw tàngoor da koy yomb tàngooru yaram yi du ko bàyyi te fu mu toll day ñàkk te li ci gën a yéeme mooy day am tàngoor boo xam ne dafay laal ba laal xol bi mooy kuy gaaw a mer lay doon waaye problème bi mooy bu meree it du jàpp ñaareel bi bu dee même góor pour mu téye benn jabar continuer ci day jafe lu ci ëpp ba ci jigéen foog tas seyaat ñii dinañ am sens ba ñaar nii am sens yem ci benn mais pour mu sëy benn sëy toog fa dafay jafe parce que xam nga lan moo tax tàngoor bi muy àndal maara day taali deuxièmement it dafay xool bépp tawat boo xam ne daf koy dal buy ànd ak tàngooru yaram lay doon mooy rawxaan bi nga xam ni boo fayoon tey làmp tëdd ci néeg day mel ni daa am looy gis ci biir néeg bi wa ilaay ñaar di nga taal làmp am na ñoo xam fi ne ñi wuñ tëdd ci néegu lëndëm wa ilaay di nga taal sa téléphone teg dara di ko dégluwaale ba nelaw parce que pour loolu boo nee tekk rek day mel yow dafa am looy dégg wala dafa mel dafa am looy gis parce que safara dafa fiir léegi ci biir fiiraange boobu moom safara parce que moo taxit kii mu dal jigéen bi mu dal doo am jàmm de da ngay fiir ba mara itali boo léegi boo meree doo ànd ak sa sago parce que mooy fiiraange bii dem ba yóbbee la dof te en plus du la xalaat loo xalaat bu rafet ci nit mooy daan xam ne tey bu nit génnoon nii lii lay def sa bopp lii lay def ba buy ñëw nee nga këj te egseegul parce que da nga def lay ñaawloo njort ba mu ëpp mooy ki nga xam ni ci safara lay daal di dox léegi nag kooku sansam mooy mburu saraxam waaw parce que li tax mu yéeme ci mburu gisoo ci sarax bu gën mburu bu dul mburu lépp lu safara di togg muy ñor rek safara saraxam la lu mel ni ceeb lu mel ni kii mais nag buggul aussi rey xam nga rey sacrifice la jaw xam nga sacrifice tey da ngay gis nit di la génneloo par exemple am na fi teg Sénégal li ñu war a wax man de wax dëgg yàlla dinaa ko wax bis xaw ma lu ma ci mën a fe gis nga tey des fois nga gis ko ñoo xam ne chaque aljuma ñu ngi rey ay nag di ko yóbbu ci hôpital yi ak prison yi jaw yaa ngi rey ay nag di yóbbu ci hôpital ak prison yi hôpital ordonnance lañu gën a soxla ci ay añ léegi lu tax defoo ko ordonnance révélation maanaam dafa metti Sénégal sacrifice yi dafa dem ba daf ñoo wër moo tax jamono bii jinne shayatin yëpp dugg nit ñi léegi moo tax ma ne la xulóog nit di joxante baaraam sax danger la yéeg sa oto di dawal te yoroo njàpp
danger la xëy génn sa kër te tuuroo ndox danger la parce que réew mi fi mu toll moment bii jaw àndatuñoo ak seen sago 100%. mbir nag bu demee ba toll fii kii la gën a gàtt tànk gën laa gàtt làmmiñ gën laa it moytu xam nga jamono bii jaw loolu ñuy wooyee weex dunku xam nga waxoon naa ko bee passé mooy ki xam boppam ak ki xamul boppam jaw olof daf naan la bu la mbaax tewee àndal ak ku baax waaye bu la bon tewee àndal ak ku bon jaw ji nga bu la bon tewee àndal ak ku bon léegi nga bon ànd ak moom bu la mbaax tewee àndal ak ku baax tey booy fekk nit ca jàkk ja dana dem ba du yaa koy mujj di jiitu ca jàkk ja parce que dafay dem ba da ngay maanaam nàmpatal ci loolu c'est très important te ndaw dafa am lu ko jig ki set ak ki setul mënuñu ànd c'est impossible gis nga daw bu la ci kenn nax yow xam nga olof dam naan tàkk-tàkk mboob def nii rek ni pëlét ni përëj am na ci nit ñi ñu mel noonu déjà maanaam da ngay gis seen wërsëg daa tàng jër mais du njariñ seen bopp da ngay gis nit koo xam ne ka ngay liggéeyoo yaa ko ëpp salaire waaye moom moo lay dimbali ndax dina am kër te yow doo am kër te yow wóor na la buy fay di am yaa koy fay léegi luy problème bi kon benn ñaareel bi mooy jaw a ngi liggéey bu dee ñafe kenn dàq ko jaw mais dara mënut a taxaw ci loxo jaw bi wa ilaa it li koy xabtal dana xabtal jaw ba da jaw dina dem dugal ko ci safaan pare di ko récc jaw xam ne ñaata ni day jël seen xaalis maye ba pare am xol bu xam nga maye bi yàlla tax xanaa doo maye ba pare am ci xol bu naqari waaye léegi boo maye ba am ci xol bu naqari kon kay yàlla taxatul parce que am na lu tax te jaw giiñal naa la ci yàlla gis nga Sénégal moment bii wallahi wal quran jaw gis nga réew mi waxuma la nit ñi de réew mi lañ war a sang est-ce que yombati na seen bi gis nga tey bu dul loolu népp lu mala doon deewee di nga gis nit di ko deewee jaw dafa am loo xam ne ci farata nga ko soxla waaye soxla woo ko ci lu dul farata xam nga sacrifice bi nga dem jëndi yaa xam muy nag yaa xam muy bëy yaa xam muy xar ba ca couleur taxawee rek ngay xam ne yàlla taxatul bëy bu ñuul lu tax nga tudd ko ci parce que bu doon tey bëy bi ngay dem jënd pour sa waa kër doo xool bëy bu ñuul ak bëy bu xonk déedéet da ngay dem rek nga jënd bi ko soob bu dee xar nga daan bu dënn bi ñuul kon yàlla taxatul nag bu ñuul yàlla taxatul léegi nag la tax mu tax mooy yëf ya léegi nag la tax yaa ngi koy neexal yaa ngi neexal loo xam ne tey par exemple mun na yàq sa àdduna te doo ko xam benn gis nga tey sànq bàyyiwuñu di jox jinne yu ñuy naan deret par force bu ñu gisatul deret ju ñu naan dañ naan ci deretu nit ñi accident yi yu ñàkk fayda rek ngay gis yu ñàkk fayda fii dama doon waxtaan ak démb booy yi ñu ni ndijaay ji daanaka dof na ndijaay ji rey jarbaat bi benn booy bi xale la mais dafa wax am solo daf ni ndijaay ji bu mënoon a naawaat dem ba ci yàlla ni ko mayaat ma ndax fee mu tëdd bëggatul dara ci àdduna ndax bëggul dégg turu yaa rey booy bi te pourtant moo ko rey waaye léegi lu tax bëggatul dégg tur bi parce que kon lan mooy problème bi mooy jaw nit dafa am lu ko moom gis nga jaw rawxaan ça existe di lii accompagnant bi ànd ak nit jaw rawxaan nekk loo xam ni nit ki xam ko te bañ koo xam c'est dangereux parce que tey imagine toi tey yow Sénégal rek ngay gis koo xam ni moo la dàq saraxi gën laa dellu ginnaaw dàq laa sangu gën laa dellu ginnaaw luy problème bi deuxièmement lan moo waral tey bu jëlee garab mënu ko àggale wala bu takkee téere bi xol bi tàng bu koy tikki du ko tey waa léegi loolu nekk sa biir yaram naka la mën a nekkee sa biir yaram nga ne da ngay takk lu la jëriñ benn yow li nga takk rek xat nga sa xol tàng na kon parce que tey par exemple boo ma tëjoon ci bureau bi pour ci caabi ji dem bàyyi ma ci biir bureau bi nga bëgg ni ma génneel bureau bi fu may jaar léegi yematoo foofu mais da ngay clôturer li wër bureau bi naan da nga may sécurité naan da ngay sécurité sa bopp mooy yaa ngi nax sa bopp parce que li ci biir mu ngi ci biir benn ñebbe ci cin la day yóbbaale ñebbe yëpp léegi nag looloo war a tey bu ma la joxoon garab bi ne la sangool benn yoon nga koy sangoo du àgg parce que du moom it rab bi du bàyyi ngay lakk biir yaramam mu toog ci seetaan foog mu manifester bi mooy dana def sa xel lu la génneloo saafara bi wala nga beñ ko wala nga jéppi ko boo koy jël dem di ko tuur doo ko tey am na ci ñoo xam ne mënuñoo commencé sangu mu àgg am na ñoo xam mënoo leen jox téere wala téere bi tey par exemple da ngay dugg rek mu toj wala sësëriñ bi ne dafay leen ko nii waaw
parce que rab bee tax da ngay gis nit ni la war rab nu mu mën a exister man la c'est simple jaw yaa ngi tëdd gént sëy mu jox la kanamu koo xam bu dee rabu kilifa mu jox la jëmmi kilifa kaay ma la dara ci rab nag ku ci nekk da ngaa xam fooy yëm ñoom dañuy dund comme ni tan di dundee ku ci nekk da ngaa xam fooy yëm tan tey bu médd amee yëpp dañ naan copp taxaw waaye foog buur ba ñëw mooy borom jubbu ba da ngay gis nag bu ñëwee ba lekk li muy lekk naaw yëpp nag wër ko commencé jëm parce que xam nga tan ci lu mu tënku foofu am kilifa dëgg la tan ci am kilifaam googu moo waral mu mën a comme ni ma leen koy faral di wax ñetti waxtu mu mën ko nekk ci jaww ji di nelaw te du laal dara lu waral loolu parce que day fexe ba bala muy dem mu xam yoon ba mu jëm fan la ñun rek ngay gis koo xam ni demagul publicité yoon bi yëpp ba la koy gàllankoor yëpp a ngi toog ci yoon bi di gàllankoor parce que benn jaw Sénégal li gën a bon sax da nga ko ciy gis kuy catu bay catu boppam mooy kiy jublu ci dara àgg sotteegul yaa ngi catu sa bopp naan lii ay sama nangam bi doo ko muslu moo tax mag ma naan la looy ñaan na nga ñaan li gën ci yow ba pare nga door a ñaan li ngay ñaan jëw li gënul ci yow boo ko ñaanee bu ñëwee musiba lay daal di doon moo tax ndaw dafa am lu ko jig ñaareel bi mooy yoon du lu ñuy siiwal benn bala nga koy def daa am lu ci jiitu tan boo gisee mu mën a naaw di nelaw te du bëkk nelaw du suir dara fexe na ba yoon ba muy jëm xam na ni fii ba fële yoon bi leer na naññ mu door a tëdd loolu waral ci am boppam moom tan moo tax nga mën a jël bopp tan sox ko takk ko fi mais nit taxaw jàkkaarloo yow jëfur déedéet bu xam nga da ngay gis tax te dunk bi nit takk ko ci buntam léegi lu tax nit guddi mënul romb tan bi parce que tan daa am bopp day yëngal boppam pour mu wax dafay yëngal boppam pour mu rek buy def nii wala bu ko yaram day def kër boobu rek day daal di maas léegi nag boo gisee sëriñ si des fois ñu koy takk fii bopp tan di ko teg fii waxuma nag yii de waxuma parce que sooxin ba mu laaj amul benn parce que xam nga la koo gis mu tol ko fii caméra tiim ko wallaay du gaa laaj ba bu ko tiimee day fay caméra bi dëgg bi boo ko soxoon dëgg barke yonent bi day fay sa projecteur bi kon gars yi foofu la ñor laa ilaaha illallah jaw bëtu tan musiba la dunku tan musiba la beg ba musiba la yàpp ba musiba la boo gisee dugub exemple dugub mu ndaw sax laa lay jox gis nga tey bu nit faatu woon ñu naan ku ko rey nangam nang coow li bari kenn bañ a wax nga jël dugub gis nga giiñal naa la ci yonent bi nga fexe ba gis ni néew bi nga kii nii gémmiñ ngi teg ko ca dégg nga jaw ñetti fan laa la may ki ko rey day waxtu ba da ngay yéemu ci yàlla boobu mooy enquête bi gën a gaaw wallaahi wal quraan nit bu faatu ki ko rey bañ a wax bàyyil ba ñu denc ko ci moment bi ñu koy denc nga def nii gémmiñ gi rek def ko ci ñett waaw jaw ñetti fan laa wax de parce que dugub day sax te lu yéeme laa lay nettali boo kii sax tam nga tiit de xoolal bu ko fekkoon bëgg dégg diw baa ko rey diw ba du ko tey voilà léegi nag moo tax dugub buy ñor garaaw moo tax mag ñi daan ko tuddee waxteef gaaw leen waxteef ba jug na waa léegi lu jug kon lan la mais ñun ay dof lañ léegi da ngay waxteef bi day jug nga dem toppi ko Sénégal ngay gis koo xam ni ngi keru ngoon lu ko gën a dansé amul mag ñi dañ ko daan moytu mais yow nii nga ciy doxee moo tax xale yëpp kenn wératu xale yi nga gis ñuy jàng école yëpp kenn normalatul da ngay gis nit bëri yu bëri ci woon kersa ba mara day taali jaw nga xëy gis ko xoola naan sàngara tux rek mooy yëfam parce que dootu ko bëgg loolu foog nit ñi delluwaat seen xel ci yàlla jaw ndaw da nga koy nàmptal ci jaamu yàlla pour mu mën a mucc ba pare téye tànkam Sénégal moment bi ku la gën a gët tànk moo la ëpp mucc ku la gën a gudd tànk bàmmee la ma ngi nii mais sëñ bi kon est-ce que nekkul si li nekk si période dugub ak nawet bi moo tax Sénégal coow li bari dee yi bari maanaam problème bi dafa bari xam nga il faut nga gëm ni sarax dafa am contraire am sens contraire gis nga li lay may contraire daf lay may sens contraire dugub dafa nekk lu garaw dugub imagine toi looy sax looy ji la mu sax jug meññ waa jaw dana jug ba tiim la meññ tàng jër
léegi tàng boobu mari di taali toolub dugub mag ñi dañ daan naan xale du fa foowee moytu leen toolub dugub xale du fa foowee parce que waa léegi lu tax man la xale du fa foowee parce que dafa am foo xam ni yàgg li nga ko bokkal daa bari te lii lekk dugub daa bari te xamoo ko xam nga tey dugub mooy seul fruit bi nga xam ni kii garab bi nga xam ne tey par exemple jaw boo ko bu nit faatoo ñu ne nañ ko defal naq ba fan lay jóge lu tax mag ñi daan moytu dëj Sénégal léegi da ngay gis bu ñu dem dëj sañse ba maari day taal xam nga lu ñu fay mujjee jëlee fa paralysé wala tànk wala nangam wala dëj ba laa dem ñëw mënatuma wér jëw néew yu bokkuñu jëw néew yëpp bokkuñu de dafa am néew yoo xam ne boo oyofee bopp maari day taal moo tax Sénégal déedéet non parce que jubluwaay yi moo dem ba doy waar parce que yow boo ñëwee ci dëj nga dem ba mën faa toog di déglu sa téléphone wala mën fa di wax téléphone yëgatoo sax ne yaa ngi ci dëj lu ne yaa ngi fa nekk di ko fa wax léegi lan mooy nekk problème bi ci côté boobu ça veut dire tey te la tëdd ñi bokkuñu am na ñoo xam ne diggante ba nga leen dencee ay boo demoon tiim leen xool am na ci ñoo xam ne boo nga leen di sang boo laajoon ña ñuy sang xam am na ñoo xam tey mën nañu faatu ba pare sang tiit foog ni faatu ñu fekk dem nañ xam góor gi Samba Diallo dafay wax naan moo tax sangkatu néew war a noppi ndax nee na mun na gis ci néew loo xam ni bu ko nettalee mare day taali di sang néew ba mu jug taxaw wala di sang néew ba mu wax ah ba pare li ci gën a yéeme Sénégal ngay gis nit tëdd laa wax de ak perkaalam ñu koy fa loolu baaxul xam nga la moo tax mu bon ça veut dire lépp luñ ko wax rek jubluwaay bay ci yow lay daal di jëm moo tax jikko yi dafa dem ba daal di yàqu lii foog nit ñi di ci bàyyi xel jaw Sénégal moment bii am na nguur gu fi jóge woon jéem nañu def nañuy pexe teg waaye gis nga sacrifice yi aljuma yi nagi aljuma yi maare day taali parce que tey yow dafa am loo xam ne yow yaa leen di xab tal dafay dem ba yaa leen di dooleel jaw ki faible sa lampe bii tey par exemple bu fayoon lëndëm na mais tey par exemple sa pile boo jëlee say exemple mën a tey torche yi daan am te nga daan chargé ak pile tey pile bu demee ba jeex boo nee ni tàkk da ngay gis dafay daal di waaye imagine toi boo defee tàkk day daal di tàkk leer nañ waaw léegi nag mooy jinne bi nga jox doole lu ko neex lay def mais ñooñu dañ ciy jublu ngir seeni mbir baax bien sûr mais li muy yàq ëpp jinne bu la neexee nga ne ko loo bëgg mun dafa lay wax loo bëgg nga ne ko nit ñi li ñu am ñu jox ma xam nga yaa ko wax mun la baax na réellement sax nangami kii ñoom ñëpp dinaa la ko defal léegi lan la koy defee mooy problème bi kon mooy problème bi parce que yow sant ngoo ko xam nga yow sant ngoo ko ci sa xam-xam waaye léegi moom bu ko defee nag yow yaa ko dooleel xam na ni yow jullit nga moom du jullit moom xam na ni dèjà moom kattan bi ko yàlla may na ko léegi nga gis bu ko defee mu doon ngelaw moo tax mag ñi daan wax naa ndaw bu bëggee gudd fan day moytu fu mu dem lekk fa waaye léegi nag ñun Sénégal loo pop maara di tali da nga gis ku ñu préparé ba pare toggal la xam ne yaa ngi ñëw nga lekk moo tax loo ci gis kilifa yëpp kenn wératul jaw kilifa yëpp kenn wératul nit ñëpp kenn wératul borom jabar ñett yeeg ñeent ñëpp kenn wératul koo ci gis biir baa ngi ni nii ndax sol nañ koo sol ba maara day taali noob yi bari dëddale yi bari réew mu mel noonu naka la jàmm mun a amee jaw ndaw ci yoon di dox nga ni ko déedéet nga dëddale kook liggéeyukaayam ba tey xoolal bu xëyee war a jaar fii woo jaw foo ne yaa ngi kër ga tegal ataaya wala wallaahi bu xëyee ni boppam kon nit ñi nañ fonkaat sarax bàyyi it jaw ku mel ne jaw rek toog defal sarax bi ñu bari loolu tëj na leen lii boo ko defee sangoo ñu bari loolu yàq na seen àdduna am exemple ma lay jox lu tax bu ndaw bi fi laay tëjee ndax sonn naa xoolatul xam dama ne la fii ndaw bu sell dara gënu ko xoolatul fépp fu jàpp du nekk buñ la fa jamee mu dugg te tul gàllaaj bu ñuul la léegi lu tax kon mënut a jàpp parce que léegi daa sell te sellul fépp ndoxu njàpp di laal doo ko tul déedéet lu waral loolu ko jàpp sell ndaw yi nañuy jàpp
booy demati di lijjanti dara jàppul ba sell gis nga boo jàppoo nit na takk junni gàllaaj bu la nuyoo jox ko jigéen ñi bàyyi joxe loxo wax naa la ni am na lu nekk wax naa la am na lu nekk ci liir xam nga l'islam lu mu la sant rek pour sauver la bu nee góor jigéen bu mu jox loxo góor pour sauver la am na lu ñuy def ci liir gis nga góor ñu bon ñi bu ñu leen ko defalee bañ takk ko sa loxo gis nga boo leen nuyoo da nga leen di topp lu ñu la wax da nga koy daal di def nit ñi nañ ci bàyyi xel deuxièmement it boo ameletee bu la nit ameleeti bor li xew léegi amel la bor rey la wala ameel la bor def la musiba parce que li tax mooy waaw pour loolu dama ciy bàyyi loo xel parce que li nga gis nit ku ñi may yàlla jàkkaarloo ne dama ko ameel temps dafa ma fonto bëgg nangam xam yaa ngi dégg léegi ñu naan ay natt Aziz Dabala ay 1 million kii nangam kenn du xam te bëri na de ndax nit day jàkkaarloo ni la dama ko amel nangam ci million daf ma commencé sonal maanaam day waxe ñëw noo xam ne mooy pour rayal ma ko wa ilaa ñu jël sa tur def ko luñ ciy def waxoon naa la fii ni la niir yi nga xam ne tey ñu ngi ci armée yi koo ci dem billaahi ñu ci ëpp laa wax de boo demee doo fekk bëñ da ngay gis ku yor sa kii dóor bëñ yi ba mu surux nga dugal ci téere looy wax sànq néew bi jugul wax kii dootul tudd xaalis bi wa rahmatullah